déggoo ma xanaa. non Barthélémy deful loolu. waxuma la Barthélémy deful loolu Barthélémy ñun ñoo ko dégg ma liñ naroon tax Ousmane Sonko dugg kaso mooy accompagner Barthélémy fii la ma fekk à Médina fii bi ñu koy tëj moom Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko di ko accompagner di ko accompagner ci tribunal audience am nuance laa lay wax nii man dugguma ci cas yooyu dama lay wax le cas de Déthié Fall. Déthié Fall on a cheminé ensemble ba nga xam ni bi gars yi gisee turam ci liste yi dañu ni qu'est-ce qui s'est passé pour que Déthié Fall di dem feneen fudul ànd ak ñun parce que loolu kenn mënu ko woon a comprendre. mais Amadou yooyu tam li nga wax man comprendre ma. yow yor sa liste boole wuloo ko ci. non mu dem ci beneen liste nga naan jaaxal na xam nga conjonction nga naan jaaxal na loolu. yow yor sa liste di ko confectionné. boole wuloo ko si. mu nekk ci beneen liste nga naan ma pourquoi ma gis ko ci beneen liste. waxuma la jaaxle dans le sens où dama lay expliquer rek ni la kenn koo xamante ni biñ ko gisee feneen ñëpp a jaaxle mooy ku mel ni Déthié Fall ndax nee naa la dafa bokk ak souffrance bi Ousmane Sonko ak projet bi accompagner ñu nekk di xeex mu tëdd ci kaso nooy ci prison ñu barricadé ko tëj ko ci ba condamné ko ci d'ailleurs de tout le groupe moom kese lañ ci condamné ak Mame Diarra Fam. ñi ngeen leen dig leen. attention Papa Ngagne xam nga nag yow daa am fu ñu la teg. waaw eggale rek waxal li ngay wax. man li may wax ak yow jàkkaarloog yow. waaw benn maire bu génnee ni dañ koo jox xaalis man ma démissionné du ma yegg député kenn ku génn yow moo tax man la xam nga Ousmane Sonko xam nga Bassirou Diomaye Faye kuy def meeting payant pour say militants nga foog di nga jox ay maire xaalis ban maire moo ñu mën a apporter quoi que ce soit. ñu lii bis buñ ma wanee maire bu taxaw ni ma Ousmane Sonko jox na ma xaalis man ma démissionné Pastef ñun dañoo ñàkk fayda ñun ñuy def meeting di candidat meeting di fay nga jàpp Ousmane Sonko yow da joxe xaalis moo xewi ci état bi. non meeting di fay moom loolu wax la rek mais xam nga ni du ñu fa nekk ñëpp fay. gis nañu ñoo xam non yow loolu xam nga ko buñ dugg ci yooyu quoi. non mais non Papa Ngagne attendez mënoo bàyyi supputation yu mel noonu waxal lu leer. ci maire yi nga dégg ñu ñëw kan nga ci dégg ku siiw koo xam ne jàpp nga ni à peu près jox nañ ko xaalis. man waxuma xam nga dama ko. primature wuy ma bi nga yéegeeg léegi. waa déglu ma dégg rek laa ci mën a defal ndànk rek bi nga ñëwee ba naan ma kan nga ci xam ne jox nañ ko xaalis wala ñaata lañ ko jox. man daal li ma la mën a assurer mooy bis boo génnee ni benn maire bu ñëw ci Pastef jox nañ ko xaalis. d'accord boo lendemain wuy ma di nga dégg ay démission Pastef yu bëree bëri cadre yu bëri dinañ bàyyi parti bi. parce que loolu bokkul ci seen i valeur. parti bii du joxe xaalis kooku man maa la ko wax. Amadou yaa wax loolu de. waaw ñun dañuy ku ñu jox xaalis y a un maire qui nous menace ñun tey jii fi ñu yore nekk ci élection fi ñu toll ci ay statistiques ban maire moo empêché ñu duma Macky Sall ak Amadou Ba ci seeni zone pourquoi ñu lay jox xaalis au nom de quoi qu'est-ce que vous représentez comme menace bañ lay jox xaalis non seet leen bu baax li ngeen wax c'est très grave mooy yéen y a une méconnaissance xam nga gars yi gëmuñu rupture bi quoi. Amadou non yooyu Amadou defal ndànk. ça met en colère parce que je sais que c'est faux. non billaay du jaaxal non dama ciy mer parce que non rupture bi imaginer nga ñu ne la Ousmane Sonko xoolal imaginer scène bi Ousmane Sonko toog na jël enveloppe jox ko benn maire xalaatal scène bi mais bu boobaa Pastef amatul c'est fini pour ñun amatuñ existé tuñ dama bëgg nga bàyyi ko xel loolu mënul nekk on a besoin soxlawuñu soutien wu kenn koo xam ne dañ koy weccoo ak xaalis. est-ce que Pastef ci le cas Bougane Gueye Dany perte ci crédibilité am. ci ban façon. ci régime boo xam ni li mu doon war a incarner mooy liberté muy ci expression muy ci dem ak dikk. waaw muy leneen ak leneen. jàppuloo ni ci kaawu Bougane Pastef ak régime am perte nañ ci seen crédibilité. c'est kon ma xam ni crédibilité yomb nañ koo perte xam nga différence entre Bougane li muy def ak ñun de jàpp nañ à titre personnel laa lay wax ak ñu bëri que jàpp Bougane metti nañu ñu bëri parce que jàpp nañ ni mooy may ko succès boo xam ni il le mérite pas. pour vous dire on ne va pas applaudir gis nga bi ñu ko jàppee ak ñoom lu Bougane quelle est la différence démarche Bougane ak ñi mu àndal ak démarche Ousmane Sonko. ña fa doon sabaru fa xanaa gisoo leen. non dégloo ma. gis nga xoolal dafa ndànk mais dañuy waxtaan dañuy parti bi oui ma patriote lañu ñëw defal ndànk ñi fa doon sabaru laa la wax patriotes yi nous sommes des milliers voire des millions. dama lay laaj ndax dégg nga benn cadre bu Pastef ñu jàpp Bougane mu génn def poste tàccu. je vous pose une question instance su parti bi laa la wax est-ce que dégg nga responsable Pastef bu génn tàccu mosoo ko gis te la ñuy wax ci suuf xamoo ko parce que ñun jàpp nañ ni démarche yi bokkul Ousmane Sonko il voulait aller à la rencontre avec le peuple Macky ni ko du ma ko seetaan ñoom nag ils sont décidés d'aller à la rencontre du pouvoir loolu mooy nuance bi dama bëgg ñu analyser loolu. yaa ko jàppee noonu. déedéet non sa analyse boobu. déglu ma Bougane su jógoon. non parce que non xam nga. may ma ñëw le pouvoir n'a rien à voir ak jóge fi di dem Bakel. defal ndànk jóge fi di dem Bakel quelle est la situation de Bakel. jóge fi di dem Bakel n'a rien à voir ak jóge fi naan da ngay dem ci pouvoir bi mooy dem palais wala dem. n'a jamais décidé defal ndànk rek. Ousmane Sonko pour en être témoin man damaa jóge France di nelaw ñu yeema ni ma jàpp nañ suñuy militants à Thiès venez juste de rentrer ma ni lu xew ñu ne dañ doon manifester ay brassard rouge bi Macky Sall di ñëw Thiès bi ko Ousmane yëgee xëy na mu defoon ni man maa ko jiite sax wala dara mais il était dans tous ses états dama ni kii daal dafa mer naa ko bàyyi déglu lu tax ngeen di empêcher Macky Sall mu ñëw Thiès déglu ma rek y a une vidéo très claire de l'adjoint mooy candidat
bi nga xam ne mën na la ko seedeel ma déglu ko mu déconné ni ma pourquoi ngeen di empêcher Macky Sall muy ñëw Thiès. Ousmane Sonko moo la wax loolu. yàlla moo ma tim seede ko mu ne ma déglu ma Ousmane Sonko moo la ko wax. Ousmane Sonko mi doon foncé ci takk der yi fii ci Mbacké. may ma ba ma pare bala ma lay li ma lay wax nii lu am la. li may wax nii yàggul yow da ngay confondre ay mbir papa ngañ teg maa bàyyi ma continuer. mais loolu président Macky Sall da doon ñëw am ñu takk brassard rouge di manifester à Thiès malheureusement ñenn ñi bokk Pastef ñu arrêté leen. waaye mu woo ma ni ma lu tax ngeen Macky Sall di visite Thiès nekk président de la République est-ce que bëgg ngeen waa APR su may ñëw Thiès ñu taxaw takk seen brassard ni du ma fa dugg ma bàyyi ko ma xam ni kii dafa mer ma wax ba pare man ko man je viens de rentrer on m'a juste dit arrêté nañ suñuy militants ma doon dem di leen seeti prison fële commissariat il était dans tous ces états mu ne leen qu'est-ce que ça signifie ngeen naan président day ñëw benn dëkk ngeen taxaw naan da ngeen di manifester. D'accord. Ce qui s'est passé à Mbacké ndax maa ngi fa woon nee naa la différence. waaw Ousmane Sonko Macky Sall dafa nekk l'est moom mu ne il va à l'ouest il va avec le peuple seeti peuple bi mu ne ko doo ko def. waaw ñii nag ñoom dañu ni. mais égaleel de. maa ngi kon ne égaleel ah. ñii nag doo ko def égaleel Mbacké. Mbacké lan moo xew. président am nee naa la premier ministre opposant bu jóg ni damay defi meeting. wala damay rencontrer ji nit ñi. waaw saafonteeg ñoom. mu ne ko doo ko def. après mu def lan. mais koo xañ droit am. égaleel mu def lan. mu def li nga xam ni population yi ci boppam ñoo defal seen bopp seen résistance. ni duñ ko nangu. d'accord quelle est la différence avec léegi looy wax ci opposant bu jël ndimbalam ni da koy yóbbu ñu ne ko doo ko def. man déedéet kenn wax ko doo ko def. doo fi jaar doo fi dugg. doo déet Bakel dafa nekk ci frontière kooku ñëpp xam nañ boo seetoo convoi bi doon topp président pour la première fois loolu doo ko gis lu bëri les hommes étaient en armes ñu ko toppoon nga gis ni foofu garde moo fa nekk mooy ñiy gérer frontière bi parce que c'est des zones dangereuses muy dugg ñu ne ko mayal président mu génn pour des raisons de sécurité mënuñu organiser ay télescopage su président génnee bu la neexee nga fanaan Bakel une semaine ndax acteur politique bu ne da nga am obligation yóbbul ndimbal waa Bakel da nga am obligation laa la wax c'est pas seulement le gouvernement tous les acteurs politiques dañoo war a dajal ndimbal yóbbul Bakel. xool ma loolu jar na dugal kaso. defal ndaan non dama ni li ngay wax ni est-ce que jar na dugal kaso. non xaaral ma wax la. jar na dugal kaso avant may ñëw ci jar na ko déglu ma rek moom mu ne pour bâtir sa légende politique faw mu tëdd kaso. gis nga non Amadou. déglu ma rek Papa Ngagne li ma lay wax sa légende politique déglu ma ñii xam nga instant bi qu'est-ce qu'ils sont en train de faire en s'attaquant au pouvoir bi muy dem moom nee na ils veulent singer Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko da daan dem bu ko force de l'ordre di harceler ñoom nee nañ ils veulent faire le même chemin que moom sauf que bokku ñuy objectif kii da doon dem ñu ne ko tere nañ la nga gis sa peuple ñoom au lieu ñu seeti peuple bi ils veulent se confronter au pouvoir alors que Ousmane Sonko voulait aller à la rencontre du peuple. C'est deux notions différentes. Non yow élément de langage Papa Ngagne li ma la wax dégg nga ko entre celui qui veut aller à la rencontre de son peuple ak celui qui veut aller se confronter au pouvoir ñaar ñi bokkul moo tax ma ne la preuve ana camion yi ñu doon yóbbu jàpp nañ Bougane nañ ñu si des dugal camion ba xam di nga gis ku leen arrêté suba nañ dajale seen camion dem Bakel ba xam gis nga kenn ku leen di arrêté ci yoon bi moo lay wan ni la stratégie était très claire ñun dans le fond man de ku ma laajoon tàgguma dama naan kii mën ngeen a yóbbu 5 ASP rek ni ko may ñu tuuti liñ ko wax may ñu tuuti président génn Bakel nga dugg fi fanaan fi yenn fi mais mu ne non c'est pas ce que je veux. non Amadou explication bi nga joxe man ci yow laa ko déggee. ci man nga ko déggee si man explication bi nga xam ne man moom laa déggee. nit mënul comprendre ci réew mi président dafa nekk Bakel doo fa dugg tant que génn. mais c'est-à-dire loolu nit mënu ko comprendre Bakel dafa nekk nee naa la déglu ma lan dafa nekk nit a fa dëkk du question ay nit a fa dëkk defal ndànk président ngay waxta dafa nekk frontière zone boo xam ne xam nga armée buy dem foofu lan moo tax président buy dem lu tax président buy dem Louga non bul wax loolu lu tax président buy dem Louga doo ko gis mu sol treillis militaire lu tax buy dem Louga du sol treillis militaire lu tax buy dem seulement yenn zone protocole boo fi fekk la parce que kañ doon yóbbu foofu c'est le commandant en chef ñu ne ko mayel tuuti léegi yow li nga war a laajte mooy pourquoi depuis lors ana camion yi mu deddi nee naa la tous les partis politiques ont l'obligation d'aller soutenir nos frères wallahi temps biñ ko ñaanoon su ko mayoon président dem mu dugg si te wax nga ko Bassirou Diomaye Faye président tey dégg nga ko muy raconter l'anecdote bi Diomaye ne day def bi Bougane ne day def tibb tànk Ousmane Sonko ni ko loolu baaxul bu tibb tànk ba topp président ci loolu da doon bañ mu nekk opposant rek da ko doon bëgg a yàq. non c'est que yow non xool gis nga bul ma ne yow non xoolal loolu rek la woon du leneen politique la man yow nee naa la rek du la woon leneen li nga foog Papa Ngagne politique la rek quoi man nee naa la bu doon sama foofu quoi bu fa am buzz xam nga man dama lay jox benn secret tey quelle est la différence entre Ousmane Sonko et tous ces hommes politiques te gis nga yoon bi ñu jël bu ñu ko jël ragal naa ni dinañ yombal Pastef mu toog fi 100 ans te loolu sax man pour vous dire Ousmane Sonko bi muy dugg ci politique lan nga ko xamee question fiscale buñ nee la lan mooy programme politique Ousmane Sonko ci économie di nga wax ci CFA lan la wax ci souveraineté ñu koy woowee populiste loo mais xam nga mën nga ko situer dans un segment idéologique
buñ nee la Bougane Gueye Dany ay coom Thierno et consort tey yow yaa ngi leen di suivre depuis des années su ma nee la quel est un point du programme économique de Thierno Alassane Sall xamoo ko te yaa ngi koy suivre depuis des années quel est un point du programme économique qui fait la singularité de Bougane de Thierno ou d'autres moo tax ma ni la trajectoire yi bokkul Ousmane Sonko a bâti sa carrière politique sur un segment idéologique identifié mooy le souverainisme wax monnaie wax suñu relation ñoom nag ils veulent bâtir leur légende politique sur des faits kii di wax dénoncer mais dénoncer Ousmane xeex Ousmane Sonko mais dans l'absolu nee naa leen si vous profitiez du temps bi ngeen di am ci média yi pour nit ñi identifier fi ngeen leen bëgg a jëmale moo ëpp njariñ posture bii ngeen jël. asalaamaaleykum na ngeen def waaye yow ku baax yow mag nga wala gone ah di yaramu gone da nga yor moom waaye di dundu gone de dundu mag da ngay dund moom sa oto yi de rafet na trop yow ban coalition nga bokk ci Macky Sall nga bokk wala ci waa Kër Sonko nga bokk wala waa Sàmm Sa Kàddu foo ci bokk soxla nañu xam ko nag ak yow loo bëgg fi ne loo bëgg réew mi nga soxla wala ngaa bëgg doon député wala dangaa toll fi mu doon Sénégal yi xam yow la kan lan mooy sa bëgg-bëgg daal ci réew mi jamono ji loo bëgg maanaam sa objectif xaw ma nu ñu ko waxee maanaam lan la daal lan la ndax man damay gis rek vidéo yi ñu naan Ablaye Sylla mais xaw ma kan mooy Ablaye Sylla maam lan mooy sa rêve loo bëgg da ngaa bëgg a doon député wala da ngaa bëgg Sénégal yi ràññee la wala salaam yow daal yor nga sa oto yu rafet di def ay délégation nit ñi ñëw nga toog jàpp sa bopp mais damaa gis gut benn discours boo xam ne def nga ko pour nga wax li nga bëgg pour ma xam ko man ba xam réew nga soxla wala député nga bëgg a doon wala ak yow ban coalition nga bokk si ñoom jumaay nga bokk wala si ñoom Macky Sall nga bokk wala waa Sàmm Sa Kàddu soxla na daal ma xam fi nga far yow moom voilà taay daal gis naa daa mel ne xew nga yow mi daa mel ne yaay Ablaye Sylla mooy ko doon joxee naan xaw ma bu wér réew mi xaw ma lan téeméer lu waaye jël téeméer oto sax mën naa dem ba der téeméer du yow yow mi daal wax dëgg yàlla moom bëgg na maa xam say mbir daal ba xam yow lan moo la tax a jóg ci réew mi ba fu ma tourné si internet bi gis la fi ne nii lan mooy sa bëgg-bëgg daal sa rêve lan la ma xam ko man